ñu dugaat ci 5e leçon yi mooy lan mooy xikma ci weeru koor. xikma yi mooy lan mooy ñu xam ne weeru koor jaamu yàlla la boo xam ne da nga koy def pour jige yàlla mi nga xam ne mooy sa soppe. ci boobu nag yaa ngi koy jaamoo yàlla mu gënal la layeen loo xam ne sa bakken daf ko bëggoon yeneen soppe yi muy am ñam la muy naan la wala muy soxna la lépp da ngay jël yàlla mu nga privilégié ko ci kaw loolu. ci boobu nag ci la sa dëggu gëm yàlla sidqul iman ci lay wax ne yàlla kii moom vraiment li mu wax ne nangu na ne may boromam tey jii wañe na ko. ci loolu ci la sag wammatu sag mat ak jaamu yàlla ci lay mate ndaxte doomu aadama xam na ne du bàyyi li mu bëgg mukk lu mooy mi gis na ne lu ko gën a rëy am na. tey boo wéetee sam ne kenn gisu la sa frigo fees del naanoo te nga mar yàlla gi na xam ne kii kat xam na ne man may boromam moo tax mu mën a bàyyi yooyu yëpp. moo tax ci loolu bokk na ci xikma yi li ñuy viser pour am ko mooy nga àgg ci daraja bu ñuy wax taxawaa ragal yàlla comme ni ñu ko waxee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen faratal naa si yéen koor comme ni ma ko defee ci ña leen jiitu woon pour lan pour ngeen àgg ci manzilatu taxawaa ngeen bokk ci nga xam ne yàlla dafa jàpp ne ay jaamam yu koy bàyyi xel lañu yu ko ragal lañu. moo tax ci loolu nag pour nga am taxawaa boobu li lay war ci yow mooy lépp loo xam ne ay caaxaan la ay mboosóor la yoo xam ne daal day wane ne yow bàyyi woo xel koor da nga koy bàyyi. moo tax yonent bi ne man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharabahu. mu ne képp koo xam ne waxi caaxaan ak def ay caaxaan nekk di carte di bëloot nekk ci toujours di passe-temps loo xam ne amul njariñ mu ne loolu ngay koore mu ne kon yow yàlla soxlawul woon ngay bàyyi sag lekk wala ngay bàyyi sag naan parce que sa koor moom sa lépp war a oor say bët say day oor saw làmmiñ oor say nopp oor lépp nga siy bàyyi xel yàlla. moo tax bokk na ci xikma koor ba tey ne warkat bi xolam daf koy féexal ci sooy lépp loolu sikkar buy wax ma ngay sikkar bu noppee ma ngay xalaat yàlla ndaxte ay bànneex yu bëree bëri lim lay jural rek booy woor nekk ci ay bëlot nekk ci yeneen dafa lay jural lu ñuy wax xaf la mooy ak sàggante la lay jural sa xol te sàggante boobu nag su bëree moom mooy indi lu ñuy wax xasaawatul xal bi. moo tax yonente bi nañu ci weeru koor tim bokk nañ ci liñ ciy gën a taamu ngay oyofal tim lekk geeg naan gi ndax nga mën a waajal sa bopp ci naafile yi. moo tax ci bokk nañ ci xikma yi tim ci weeru koor ci la ñu yàlla dénk wërsëg ca la ñuy xamee xéewalu wërsëg bi leen yàlla jox ca la ñuy sentir tim ne ñi nga xam ne yàlla da leen nattu ñu ñàkk fa lay sentir ne ñàkkkat yi ñàkk lan la ñuy dunde parce que tey boo xëyee lekkoo naanoo suba lekkoo naanoo ba ngoon di nga xam ne kat tey jii boo gisee ku lay yalwaan bu weeru kooru jeexee nga xam ne kii kat li ma doon yëg ba ma xiifee moom lay yëg tey jii am parce que tey amul lu mu lekk amul lu mu naan di nga am ay sentiment ci moom nga gërëm yàlla moom mi nga xam ne moo la wërsëgal ba saa boo bëggee lekk saa boo bëggee naan ci boobu nag ngay sant yàlla nga mën a dimbali ñu ñàkk ñooñu di leen sarax di leen jox ci alal yi nga xam ne yàlla moo la ko jox. ci boobu nag ci lay sant yàlla moo tax yonte bi ne yàlla day dina gërëm ci ab jaam boo xam ne saa bu lekkee wala mu naan day sant yàlla mi nga xam ne moo ko xéewal di bàyyi xel ñi nga xam ne amuñu ko bu naanee tim noonu. bokk na ci xikmay weeru koor daf yonte bi daf ne inna seytaane yatri mina insaani matira dami mu ne seytaane nii deret dawe sax ci sew yaram noonu lay seytaane dawe ci sa biir. moo tax mu ne bokk na ci xikmay koor saa boo wooree dafay fatt nag foofu seytaane doon jaar. moo tax bokk yonte bi doon wax jeunes yi ñi amul jabar ni leen ku si mën a takk jabar na nga takk jabar waaye koo xam ne mënuloo ko nag nay woor parce que koor googu mooy tax saytaane lim la mënoon di xiirtal ci lu bon
dootu ko man kon loolu foofu la ñuy yem ci leçon bi nga xam ne mooy xikma yi koor